asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di fexe ba maanaam jot ay message di jot message WhatsApp wala Telegram te du am son maanaam parce que son yi bu bëree dalay sonal par exemple message bu dee ñëw ak ay son ci sa téléphone surtout boo bokkee ci groupe boo xam ne message yi dafa bëri wala sa téléphone dafay recevoir ay message yi WhatsApp wala Telegram yu bëri loolu daf lay sonal. léegi nag loolu mën nga ko désactiver léegi pour désactiver ko damay commencer pour WhatsApp fii ay capture d'écran laa def pour wan leen ko par exemple bu ngeen demee seen WhatsApp am na bu ngeen demee ci WhatsApp am na 3 boutons yu nekk fii boo cliquer ci 3 boutons yi dafa lay génneel option yi nii léegi nga dem fi ñu bind paramètre fii ñu bind paramètre foofu ngay dem léegi boo demee fi ñu bind paramètre nu ñëw ci photo bii ci topp nii léegi boo ñëwee ci paramètre nga dem fi ñu bind notification fii ñu bind notification foofu ngay dem. léegi boo demee ci fi ñu bind notification après nga ñëw fii ñu bind ci notification fii ñu bind message gis nga ni son de notification man silence laa ko def da nga koy def silence boo ko defee silence rek boo cliquer ci message ni dañ la gën option yoo xam ne da nga ko mën a da nga mën a choisir mu nekk silence de ce fait léegi message WhatsApp boo jot rek. du sonné quoi du doon loo xam ne day sonné ci sa téléphone day ñëw silencieusement nga xam ne du la déranger même boo tëddoon bu guddi ngay nelaw sax message yi lu mu bari du ci am benn boo xam ne dana sonné bu dee WhatsApp bi tamit comme bu ci groupe yi gis nga ni da koo séparé quoi groupe da nga ñëw fii groupe yi nga configurer ko nga bës ci groupe bi après nga def moom tuuti silence comme ni mu bind nii silent en anglais ko bind quoi mais boo defee silence fii tamit ci groupe bi. groupe WhatsApp yi nga bokk yëpp tamit day doon en silence nga xam ne message yi lu mu bari tamit bu ñëwee du sonné quoi te loolu dama gis ne lu am solo la parce que gis naa ñoo xam ne message yi bu bari seen téléphone ak sonné boobu muy sonné nga xam ne day bari bu yàggee sax am na muy demee bu dee groupe bu ñu bokk wala demee noonu mën naa am ñu quitté parce que message yu bari daf leen di sonal léegi loolu daal moyen bu efficace la pour képp koo xam ne da ngay jot ay message yu bari ci WhatsApp bi. mu ànd ak sonnerie quoi léegi sonnerie boobu noonu mën nga koo désactiver bu dee Telegram tamit moom moo gën a simple léegi dama installé Telegram sax ci sama machine bi nii pour wan leen ko par exemple comme exemple nañ jël groupe bii nii réseau transfert léegi foofu da ngay cliquer ci groupe bi rek par exemple boo bokkoon ci benn groupe wala képp koy defal échange gis nga nii fi ñu bind notification gis nga ni boo ci cliquer rek day activé wu. day fi activé instant bi nii mais boo ko bëggee désactiver boo defee nii rek boo ci cliquer mu fermé wu day désactivé wu nga xam ne de ce fait groupe bi moom message yi lu mu bari tamit lu mu bari duutu sonné te mën nga ko def ci groupe yi nga bokk yëpp benn par benn nga sélectionné ko même sa échange yi ngay def ak yeneen personnes yi mën nga dem fii tamit fi ñu bind notification nga bës kii bi nga xam ne bu ñëwee en gris nii rek. bu nekkee en couleur gris day wane ne désactivé nañ ko noonu la ñuy désactiver message yi nga xam ne nii maanaam son message yi ñëw ci Telegram soo bëggul son yi ñëw noonu nga koy désactiver de ce fait comme ni ma ko waxee rek message yi lu mu bari sa téléphone du sonné benn yoon parce que message yi désactivé nañ ko te loolu daal dama jàpp ne lu am solo la surtout ñëpp képp koo xam ne da ngay recevoir ay message yu bari ci sa téléphone te bëggoo mu sonné. parce que sonnerie bi tamit bu yàggee daf lay déranger daal ne ci ni ma ko mën a waxee loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal ñëpp jaajëf.